Raja nuyu nañ la. waa fay nañ la ñu ngi delloo ziar bu wér di la dalal. tey jii nii ñu gis Raja nekk xale mën nañoo wax ne sax du moom moo njëkk si sow bi si am na ñu la fi jiitu am nga ñoo fi jiitu nga nekk xale te am na ñu bari ñoo xamante ne masuñu leen dégg si social tey nga ñëw indi initiative bii nga indi ko lan moo waral loolu. waaw c'est une très belle initiative nekk doomu banlieue nekk xale yi di ma topp donc c'est normal que ma delloo leen jukkal jox leen ay cadeaux gratuits mais loolu Raja rek defu ko loolu Raja rek mënu ko def donc ñu ñeema si jàppale. mën nañoo xam ñan ak ñan tey ñoo jàpp si bés bi. waaw ku ci mel ni monsieur le maire Ahmed Aïdara jàppale na ma bu baax ku ci mel ni Khoudia Diagne directrice des arts jàppale na ma ci bu baax a baax ak madame Sarr jàppale na ma ci ak ku ci mel ni Thiali le fournisseur du peuple ak Thialis Faye ABS 2024 muy Ablaye Sylla jàppale na ma bu baax a baax ci initiative bii ni ma jël. mën nañoo xam initiative bii nga jël Raja loo xamante ni daa nekkoon sa bopp la wala loo xamante ni dañ la koo xelal. noonu lu nekk sama bopp la nag xelalu ma ko parce que social boo koy def rek day fekk mu nekk sa xol donc même bu la ko nit waxee pour nga def ko day metti donc boo leen gisee nu mu mel rek nga xam na ni je l'ai fait avec le cœur. ba tey ñu desandi si loolu parce que tey jii dañuy gis Raja am ñoo xamante ni dañuy def social di ci ut xaalis daal maanaam di ko genre def genre politique pour am koppar ndax yow ci loolu nga bokk. non pas du tout li may def defuma ko pour xaalis parce que lii ni may def mënu maa may xaalis waaw. maanaam social bi may def mënuma may xaalis yokkute la ma mën a may ak avancement mais pas def ko pour am xaalis quoi parce que comme li ma la wax léegi rek dama ko def avec le cœur parce que j'adore les enfants et je les aime le fait de voir les enfants ñu am sourire au visage rek ça me fait plaisir. ñu gis Raja milieu showbiz bi nu mu yëngoo te man ma suma dégg ñu ne Raja dugg na ci lii wala génn na ci lii lan moo waral loolu. waaw c'est parce que dama yam fi ma war a yam et tout et que je fais pas de fréquentation dans ce milieu et je suis bien entourée moo tax yu bari duñ ma ci dégg te duma ko wax. si yenn ci influenceurs yi mën nga ñoo wax ak influenceurs yi ak influenceuses yi ñan ñi nga xamante ni am nga ci ñoom ak ñoom relation boo xamante ni bu proche la. waaw ñoom ñëpp j'ai une très belle relation avec eux. tey jii nag nga dox ci wàllum social nga ne dangaa bëgg xale tey jii nga dajale leen fii yëpp di leen séddale ay cadeau te gis nañ jamono ji benn actualité bi nga xamante ni mu ngi dox ci Sénégal mooy Ndella Madior xale yi nga xamante ni ñu ngi nekkoon këram te amuñ entretien bu baax lan ngay wax ci loolu. non franchement parler duma ci wax parce que man li ma intéressé mooy li may def pas li keneen di def. mais tey jii mën ngaa jàkkaarloo askan comme yow influenceur nga porteur de voix nga wax ci loolu. non bu dee ay conseils sax nga joxe ko. non xam nga je suis mal placée à donner des conseils à qui que ce soit maa gën a ndaw ci artiste waaw amaguma sax 10 ans. xale buy conseil ay mag dala mën na la tojal. non pas conseil parce que tey gis nañ nga jël benn initiation amul foo ko jëmale lu ci ay xale soo gisee tey koo xamante ne moo ngi yor ay xale war leen a toppatoo bu jaar yoon ba ñenn ba am ku ci ñàkk bàkkanam ba yoon teg ci loxo yow tey nan nga ci mën a am. waaw xam nga loolu man mënuma cee wax parce que dama nekk ci domaine boobu. ci li ma ne ci laa mën a wax waaw. léegi ba ci sa domaine tey tamit ci la ñuy xuusaat ñu gis coow yi nga xamante ni moo ngi am ci diggante artistes yi fan yi yaa ngi koy dégg xam naa dégg nga ko parce que ñu ngi wax diggante Wally Seck ak Sidi Diop may sa baay jàppal fii indi fii nan nga gisee loolu. ba tey tamit loolu mënu ma ci wax parce que gisuma ko dégguma ko. Raja gisoo ko déggoo ko te nga nekk ci milieu bi comme moo tax parce que bu ma duggee TikTok ak Facebook Instagram Raja rek lay topp lu ma ci wax. Raja mën nañoo xam jamono ji ba relation la ak Raja am ak waa koñam waa lii ba xam ñu ngi koy jàppale bu baax ñu ngi ko félicité ba xam am na relation boo xamante ni tey jii su génnee ñëpp dañ koy bëgg. waaw j'ai une très belle relation avec eux parce que gis événement bi nu mu mel engouement bi mu am et tout ngeen war a xam ne Raja elle est soutenue par son quartier et tout ñu fi nekk donc belle relation la am ak ñoom waaw. léegi mën nañoo xam ba xam Raja yan projet moo nekk ci kanamam yan projet la teg ins bi. waaw actuellement est-ce que teg naa projet tegaguma projet de. tegagoo projet waaw parce que 2024 bi ñëwagul te 2023 bi jeex na. il faut ma jëlaat sama temps xool ba xam ne naa teg ay projet mais nii tegaguma ay projet. mën nañoo xuus ba léegi ba xam Raja am na ku mu nekkal wala mu ngi bëgg waaj a marié wala autorité yoo noonu du genre. la nga wax. ba xam ndax Raja tey jii nekk na ci projet de mariage wala am na ku mu nekkal yooyu noonu. xam nga loolu yëpp ay projet la te projet yooyu bindaguma ko
waaw xam naa bu ma duggee ci 2024 bi incha allah bu dee bind naa projet yooyu dinaa la woo nga posé ma si question. askanu Sénégal boo amoon benn conseil wala benn lëndam boo ci gis boo xamante ni war nga see conseiller nit ñi lan lay doon. waaw mooy ñu jéem a focus si lu ñu ne ku ci nekk gëm ci ni nga nekk et tout en plus gën a indépendant fait gën a indépendant xam sa bopp xam la ngay def xam fa ngay teg sa tànk gëm sa bopp daal. comme gëm sa bopp xam fi ngay teg sa tànk léegi mën nga ñoo xuusal si biir comme naka la ko gars yi war a mën a defee. waaw xam nga ku ci nekk xam nga ni ngay tegee ni ngay def daal ni ku nekk xam nga yoon bi ngay jaar xam nga rek ku ci nekk daal xam nga nag ngay def ba ak fi ngay teg sa tànk ak yoon bi ngay jaar ku ci nekk xam na ko. léegi kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. merci beaucoup téléspectateurs yi téléspectatrices maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm aussi di rafetlu seen teewaay tout le monde di gërëm Ousmane Sylla maire de Kédougou ki nga xamante ni mooy le DG de Dakar Dem Dikk dafa ma jàppale vraiment Ousmane Sylla maire de Kédougou dafa ma woo ba ci bureau yëkkati alal bu du jeex may ma ko jox ma ko social bi jàppale xale yi bu baax ko du ngeen gis yëpp moom il fait partie ma koy gërëm bu baax a baax di rafetlu seen teewaay di gërëm ñëpp ñoo xamante ni jàppale nañ ma ci sama social bi. moom kese la. donc mbokki internet yi ñu leen di jaajëfal bu baax si teewlu bi ngeen ñu doon teewlu gis ngeen tey li Radia wax nekk xale di def social ànd see xale yi nga xamante ñoo dëkkee si koñam léegi dañuy def lu dul di leen ñaan ngeen abonné bés cloche de notification bi comme bëgg war mën a jot si yeneen information